ni di tak téré attachement spirituel biñu am ak sen téré ñu tak sen téré ñu jël dag tak sen kanam mais violemment sanni ci souf non lolu mo am ci buntu bi légui xamna né dama ndort né lolu ma def ci buntu bi lolu dalé nakhari motax biñ may duggal ci neeg bi ñu yobuma chambre 1 donc bir mi nonu la démé à la porte ma duggu ñu duggal ma chambre 1 man waxuma buma kenn duggal chambre 1 dama bëgg mu lérat man buma démé rebeus nañ ma duggal 3 wala 4 c'est pas ça le problème même buma nekkul 3 wala 4 wala 1 est-ce que war nañ duggal fu wara am juroom fukki nit ñu tek fa 150 personnes dama duggu mais place pour tok sax amul ma fekk fa ay nit juroomi fan sang wuñu ba paré manam ci bir kasso bi 150 personnes mais ñi ci ëpp dañuy tux ñeneen ñi tuxuñu toute la journée toute goudi bi yëpp ñuy tux parce que boutique bi fogg mu jar ci dëkk bo xamné nénañ jël nañ dogal ci affaireu tux ci lieu bo xamné dafa fermé mais ñettal bi comme ni mako waxé ma ngi dugg vendredi ba lundi ñuy pakatas lundi soir pakatas mënu am parce que dafa djegi won dayo dafa fesson del parce que avant lundi ci goudi montu ñu won 150 xeyna ay 100 moins de 100 un peu plus de 100 mais lundi ci goudi mais dafa fess ba mënu tuñu pakatas donc mais badiane khadi waxna ko sax ne mais yeen fi donc bind nga ay bataxal dama ko bind ñaari yoon directrice bi nga xamantene mom mo ki jité cap manuel ben amna lo xamné waxaguma ko dama kay wax fi dañu fanane vendredi ci goudi dans des conditions incroyables xam nga chambre yoyu mais goudi numuy démé até xex até xulo até saga parce que dafa serré ya ma tek 1h du matin ya ma tek sa chonch ya ma tek sa tank ya ma deug xex le prisonnier di en fait di fanane ngay até té condition yoyu kuñ ko tégon itam non lay démé mané lolu donc sama première nuit samedi ci suba ma dem ci chef de poste bi neko dama bëgg wax ak DAP munema munul nek dama bëgg wax ak directeur bobu xawma sax ne gor la wala jigen munema munul nek dama bëgg wax ak adjoint directeur munema munul nek dama bëgg wax ak chef de cour munema munul nek mané ko wa légui kan la muna waxal ci kasso bi munema chef de poste mu ngi fi mané ko damal wax ko ne dama ko bëgg gis dama bëgg waxtaan ak mom cour bi 2 heures de temps la 1h30 passé mu dess 30 minutes mané ñi nari ñu ma recevoir ci dëgg cour bi ci dëgg kasso bi la taxaw len gaay di wax lan ma def assemblée générale ah oui oui mané len ñun ay nit lañu ñun ay doomu adama lañu suñu kër fi ñu bayé ko suñu ginaar yi sax lek bu ñuy lek mo gëna bax lek bu ñuy jox suñu ginaar yi fu ñuy tëdd mo gën ñun fu ñuy tëdd suñu xar yi ñu bayyi suñu kër fu ñuy tëdd mo gën fi Moustapha Cissé Lo dugg na rebeus ne len mom ay xaram mo gën wa rebeus fu ñuy tëdd ay xaram lu ñuy lek mo gën wa rebeus li ñuy lek man len gaay nak nit luñ ko tek mu nanguko dagan na te ñun duñu xar ñun duñu ginaar man ne len jël mandu mala dañoo am ay sañ ñu ñuy sacc ci boutique bi ñu ñuy sacc ci téléphone bi 60 secondes 100 francs la minute 100 francs voilà 100 francs la minute c'est pas possible feuille blanche 50 francs etc. d'une façon j'en ai assez dit man len li duñ ko nangu chambre 1 2 3 tatou nen bi gardi ñu commencé di taxaw may wax prisonnier yépp tatchu bi prisonnier yépp tatcho nak xamna gardi tit ne li buñu moytuwul ci mutinerie la jëm kaka ñeu jël ma duggal ma ci bir yow da nga bëggoon indi rébellion da nga mais man ci jamak salam la commencé da bëgg wax ak DAP ñu ne mënul nek directrice man leen may yeen bu amé urgence nu ngeen di def ñu ne mais urgence amul man leen bëgg wax ak chef de poste ñu tok di tankam lu man leen voilà donc lool mo nekkon samedi bi lundi donc ben ça veut dire que rendre nañ compte directrice ci li xew samedi mais kuñu privé ay liberté nan la mëna togué tamit ci bir cap manuel di def assemblée générale dama né kasso kedugu kasso tambacounda privé ay liberté moy sañ sañ yi quand même dafa wañéku quand même fatou abdou dem bëgg muy lèr kasso buñ ma duggal sénégal kasso buñ ma duggal ci aduna bi sax lay wax budul sénégal ñuy note détenu yu fa nek d'accord damay assemblée générale bu féké ko xamné
mëno nangu waxtaan ci jamm ak salam di nga xam bour say la man nak bokuma ci ñinga uyuma diine l'islam mo ne bo amé lula naxari dang kay naxarlu ci loxo boko mënul nang ko naxarlu ci wax boko mënul nang ko naxarlu ci xol may mama paré man nak mané même ci bir kasso dam bëgg muy lèr président Macky Sall mu may dégg mën na am fi ak 2024 na dugat ay yone ki yone fuñ ma mënti duggal ma gis fa lo xamné du deug du yone muy lo xamné téguna ci man wala téggu ci kenen wala dinañ ko safal ci jamm ak salam wala dinañ grève ci jamm ak salam donc damay assemblée générale ba sama xol set dañuy wax ak détenu yi d'accord buñ ko bugul nañu tek détenu yi ñun dañu ñew ci jamm ak salam ñun bëggu ñu mutinerie lundi ma bindu badian khadi né ko protestation objet protestation demande de rencontre faléuma déjà samedi rendre nañ ko compte waxul dara ma bindu ko lundi waxul dara lundi 150 personnes ah ñun ñu waxtaan suñu bir ñu né légui ñett ñoy commencer grève de la faim ñaar chambre 1 man ak kenen chambre 2 muy 3 ñeneen yi dañu xaar 12 heures de temps après wala 24 heures après nank gaay di dugg ñuy def ñuy démarrer grève de la faim en cascade ma bindu lettre 11h25 badian khadi né ko information démarrage d'une grève de la faim et demande de rencontre ñu ñew wo kenen ki nga xamné mo commencé grève de la faim ci neeg bi après ñu tok touti ñu jël ma waaw dégg na da ngeen commencé grève de la faim lu xew mané ko bind na la lettre xam nga ko mo né damul ko bëgg dégg ma waxat ko né ko mais fa nga wañi sa téléphone bi fa nga wañi boutique bi mu ne ma ñaar la la xamal mané ko waaw mu ne ben li la fi indi suñu yonewu ci mané ko yaangi def amalgam wax ci du lolu wax ji moy d'accordu ñu pour ngay jaay 60 secondes 100 francs mu wax ñaarel bi mu ne c'est pas parce que da nga ñew di revendiquer motax dinañ ko fi yenn garde yi sax di mu yuxu nan ma directrice bi faalé wu la mané ko ñun détenu yi faalé wuñ ko et d'ailleurs bu fekke yeen faalé wu len détenu yi c'est que xamulen li di sen liggey yeen suñu ay surga ngeen d'accord ñun détenu yi suñu ay surga ngeen donc da ngeen wara dox ci lo xamné moy ñongal nekkin bi gaay ne ma on va moy rek li Antoine Diom ak ñeneen di yuxu on va appliquer la loi dans toute sa rigueur mané ko lolu moy lan mu ne ma di ngeen gis mané len rek la nga xamal def len ma lu len neex mais un conseil fexé len ba buma dé parce que buma déwé ça va chauffer pour vous bon ñu jël ma yobuma ñu ubi buntu deux cellules bon jarul may jarat ci affaire bi ñu simi ma fofu tamit tatou nen ci condition yu incroyable mais amul problème en isolement amul problème en isolement mais isolement dafa am ñaari isolement dafa am ay cellules yu set wetch pour isolement am cellule bu dand pour isolement yow ban lañ la ci yobbu won man cellule bu dand bi ba paré daf ma tatou nen d'accord bi grève de la faim bi di continuer ñu jël sama yéré ñu sanni ko manam ci bir cellule bi xamna bobu xeyna ciow amna ci biti ñu jël sama cellule dugal ko ci pax yi ma jël yéré yi sanni len ko ci biti ñuy indi ay ciow ci yow def ya xamu nek mais guerre day saf mondial si mi ngeen ma tatou nen dinañ continuer tatou nen bu ngeen bëggee sax ma dox ci kasso bi tatou nen xex bi di ngeen wañi ñëgu téléphone bi ñuy jël ay ciow ciep diko dugal may lank man len je fais la grève de la faim sen ciow ciep yi bu mu fi dugg ñu may dugal ay bouteille ndox man len hey d'accord ndox bi duma ko nan tank détenu bo xamné wolu nako duma indi ndox xam nga lan mo am solo du yoyu nonu li am solo moy sénégalais yi fokk ñu gëm sen bokk fonk sen réew ta paré pour ñak sen intérêt tay bi nga xamantene xeynañu jot info yi que mom bi ngay wax muy directrice bu Cap Manuel viré nañu ko wala peut-être jëlé nañu ko ci bërepp bobu nga xamantene fofu la nekkon ban sentiment nga am aucun lijeentewumako faaléwumako mais xam nga lan mo am solo ah oui xam nga lan mo am solo bu fekké lolu fi ci bir capitale bi ci kasso bu nek ci capitale moins d'un kilomètre entre présidence de la république ak prison du Cap Manuel boudé lolou mo xew Cap Manuel kon lan mo xew kasso matam lan mo xew kasso Kédougou lan mo xew kasso en fait Vilingara man lolou momay tital et donc li boudé dans un état normal daño wara def une enquête rapidement ñaar xol ndax fofu rek la am ndax kasso bobu rek la am gis nga ñun sénégalais daño bëgg lu yomb
la jël sénégalais yi dugg kasso nu ñuy def